monsieur Demba Dior Fall, le mandataire national des coalitions Nekkal fi Askan Wi, le coordinateur national des partis Nekkal fi Askan Wi au Dakar, le cercle de sélection aussi au parti Nekkal fi Askan Wi. fi may tàmbalee rek samay kaddu mooy bala ma yëkk samay kaddu dina sàkku rek ñu def ñaan jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo faatu ci mbënn mi am Matam muy jafe-jafe yooyu ngir que yàlla xar leen àjjana ma doog a tàmbali waxtaan wi bismillah. Merci. kon maa ngi leen di sant bu baax presse bi fi teew national international di sant yàlla bu baax di gërëm Serigne Touba Khadim Rassoul di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem kilifa diine yi. tey nag dama woote woon pour wax ak askan wi ginnaaw bi nga xamante ni élection présidentielle yi jàll na bii mooy sama première sortie jàkkaarloog presse nationale internationale pour war a waxtaan ak ñoom di jëm ci mbirum réew mi ak bitim réew ndax ku ne xam na ni nguur gi bi leen falee ba léegi ñu ngi seen juróom-ñaari lu weer mu am lu baree bari loo xamante ni waxoon nañ ko fi mu am lu bari loo xam ne diggee woon nañ ko fi mu am lu bari loo xamante tamit jot nañ ko def ci yenn jëfin yi loolu nag lu nekk am nañ si ab jàngat ak luñ ci war a wax ndax am na loo xamante ni bu tolloo fenn fi te ñëpp daan ma xamee wax ci wetu askan wi boo jotee te waxuma man mi fekki démb fekki tey day mel ni dama gor wala duma gor wala dama ragal moo tax bi ma leen dégloo muñal leen déglu askan wi déglu kilifa diine yi déglu waa bitim réew yoon def na nag ma wax ak li nga xamante ne mooy sénégalais yi ñi nekk fii ak ñi nekk diaspora ginnaaw bi leen yàlla joxe réew mi le président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko premier ministre ginnaaw bu ñu defee seen gouvernement bu bees bi jamono yooyu ku ne xam ne ñu ngi woon ci assemblée nationale boobu nag am na lu baree bari loo xamante ni doon nañ ko séentu li nga xamante ni mooy déclaration politique générale bi loi de finances rectificative ak li nga xamante ni mooy wote bi nga xam mooy loi de règlement bi nga xamante ni Cour des comptes yónnee nañu ko assemblée nationale muy 2023 bi ak leneen yoo xamante ni président de la république yónnee woon na ko fa lu jëm ci tas ñaari kuréel yi nga xamante ni jëloon na maanaam moom ay engagement ni bu gañee da koy tas bi nga xamante ni yàlla dogal na assemblée nationale ñi ngi war a def liggéey boo xam dafa jëm ci modification règlement intérieur assemblée nationale man maay ki njëkk jóg en tant que député wax ne règlement intérieur assemblée nationale bii nga xamante ni tey moom la ñuy doxe ñun am na si ay manquements yu si am kon nañ ko defaraat pour premier ministre mën a ñëw déposé woon si proposition de loi yàlla mi dara tëwul am ñeneen groupe parlementaire yu jóg mu yeewi askan wi ak wàllu ak Benno Bokk Yaakaar ni kat ñoom ñi xam ñoo yor groupe yi ñoom nañ ko déposé seen bopp ñu déposé pour ñu modifier ko gis na ni bi ñu ko modifié tamit ba permettre premier ministre ginnaaw bu constitution bi waxee dafa war a ñëw assemblée nationale ci article 56 bi yàlla dogal na moom mu ni du ñëw assemblée nationale di fa jàkkaarloog ay député yoo xam ni xëy na amu fa majorité kenn ku nekk nag ak ni nga ko jàngate mais man la ma gën a loon mooy mu ñëwoon assemblée nationale ñi ko yoon waxe ginnaaw bu loolu wee président de la république sukkandiku ci constitution bi ci ginnaaw bi nga xamante yónnee na assemblée nationale ci ay kàddoom ak mbindam mu wér woo xamante ñun ñi am na document bi wax ni dafa bëgg premier ministre bi bis sàngam mu def déclaration politique générale bi wax ni tamit bëgg naa sukkandiku ci constitution ngir ngeen def nangam ak nangam ak nangam ñun luñ man lu dul déglu waxe président parce que nag moom la yoon def mu gën a kawe ci mboolem institution yi nga xamante moom na ci réew mi kon nag respectuwul kàddoom kooku sénégalais ñoom ñooy atte ci loolu moo tax ba nga xamante ni man yëg naa ne dañuy tas assemblée nationale teel na maa jël samay bagage lépp lu mu fa amul lu nekk jël naa ko deseeg yàlla mi nga xam ne du jeex ah ñoom ñu ñëw Touba nag muy premier ministre ñëw Touba fekk président de la République moo ko jiitu woon en tant que député boo xamante da nga nekk député département de Mbacké particulièrement nga dëkk Touba président de la République buy ñëw
gouverneur ak préfet ñoo la war a invité bi ma invité en tant que député ma dem naa teeru leen tere leen ndax ganu Touba la ànd ak ñoom gunge leen ba ci sëñ Mountakha ba noppee man ma génn delluwaat sama kër. dégg naa nag ay commentaires yu bëree bëri ba am na sama yenn collègue député yoo xamante ni yónnee nañ sax ay kaddu benn waay bu nekk Canada ngir mu attaqué ma ci teeru gi ma teeru président de la République parce que nee na député laa boo xam ne waruma teeru président de la République xëy na noonu foofu la seen xol toll. loolu tamit am na fi premier ministre tamit ñëw fa benn yoon boo xam ni dafa ñëw ci Serigne Mountakha ni ko dama bëgg jël engagement ci sa kanam pour jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Touba di dund mu jëm si mbirum ndox mi ñuy naan ak assainissement bi dinaa ko régler dinaa lancé li nga xamante ne mooy procès bi mois de octobre. loolu premier ministre moo jël engagement ci kanamu sëñ Mountakha sëñ Mountakha woo sëñ Bass Abdou Khadir sëñ Bass Abdou Khadir woo ma téléphone ni ma comme député Touba nga te yaa ngi taxawal askan wi nguur gu bees gi day jël nañu engagement ne dañuy defal li nga xamante ne mooy ndox mi ngi naan ak li nga xam mooy kii kon bëgg na en tant que député de Touba nga muñal leen wala nga accompagner leen ci projet Touba yi. loolu moo warloon jamono yooyu yëpp maa ngi def ay discours jëmee ci ñoom ngir intérêt Touba mais bi ñu demee ba ci biir comme man Touba moo ma ñor lu ma am Touba la lu ma mel Touba la ma gis ay failles yoo xam tàmbali naa am bu njëkk bi mu jëm ci koo xamante ni mi ngi tudd Cheikh Omar Diagne Cheikh Omar Diagne moomu man ak moom ñoo bokkoon nekkoon kaso Rëbës ajjum bu jot daanañ gis xam naa ko fàlluwul diine ji fàlluwul tariixa wi gëmul benn religieux kooku xam naa ji ko bi ñu génnee kaso man ak moom tamit déggantuwun parce que man du ma jaxasoo ko gëmul sëñ Touba wala ku yaakaarut kilifa diine yi yàlla dogal ñu jàppaat ko mu bokk ak Bassirou Diomaye Faye kaso bokk na si li tax nangu woon a seeti Bassirou Diomaye Faye bi ma demee si Ousmane Sonko Omar Diagne moom bokk na si loolu yàlla mi dër tawul mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw yu tegginuwul jëme ko ci suñ kilifa diine yi muy Touba ak Tiwaawoon dem ba wax ni Touba gi nga xamante ni Serigne Touba moo digloo ñu def jumaa ji boo fa demee da nga fekk signe franc-maçon te ku ne xam ne franc-maçon mooy lan muy lu ñu naqar lool loo xamante ni jàpp naa ni nguur gi fi nekk mën nañ ko faj te fajuñu ko. beneen bi mu wax ni xasaayid Serigne Touba yi nga xamante ni maanaam moom la bind di ko tag yoon sallallahu alayhi wasallam nee na dañ ko war a yëraat parce que moom nee na moo gën a kawe Serigne Touba ci njàng wala ci xam-xam muy ko xamadi koo xam ni jàpp naa ni tey sëriñ bi am na lu bari loo xam ne ñu ngi koy seet waaye kon jàpp naa ni tey mënoon naa demee nee na dund ni mu demee mu tegaa si ni képp koo xam ne kilifa diine nga li tàmbalee tam xarit màggal gàmmu képp koo xam ne kilifa diine nga da ngay def blanchiment d'argent ak capitaux mu yaakaar ne aussi tamit loolu tamit ay kàddu yu teggin wut la loolu nag bu ko nit waxee te nga bokk fenn te nga amoon yéene peut-être jàppale nit ci vision bi jëm Touba nit wax loolu ci Touba ak Tiwaawoon te amul dootul ñooñu te kooku man ko dàq wala mu naqarlu ko te loolu lépp defu ko kon damay defe ni li Bassirou li nga xamante ni moom la Omar Diagne wax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo ko si cautionné ñoo si ànd ak moom te naar bu ndaw lu mu wax ci bu mag ba la ko dégg te loolu ñoom bokk na ci seen procès yi nga xamante ni moom la ñu wax askan wi te ñi mu woon koo fésal loolu moo tax bi mu amee bi ma ko naqarloo ba pare dama see yëkkati sama kàddu ci Assemblée nationale ci kan ministre de la justice wax ko ni ko nel Diomaye Faye bi mu nekkee Chine la mu waxante woon ak man ni mu ñëwee dana ko def pour dàq Omar Diagne na ko def loolu bokk na ci condition bi ma leen tegal ni loolu bu amul du ma ànd ak ñoom ñu ngi toog di xaar fan la wànneen di mujj ak ay bëtam beneen bi ministre bi nga xamante mooy mbirum ndox mi ñëw ba Touba ñetti nit faatu Touba ci mbirum mbënn mi mu ñëw amut benn pexe wala lu mën a wax loo xamante tax na askan wi seen xel dal mu ne nawet bii kat yàlla indi fi ndoxam nawetu Macky Sall du seenum nawet kon moom mënu si ndoxum Touba mi dara ma gis premier ministre yëkkatiwul kàddoom déplacé wul ñëw fa ma ni kon kii la mu waxoon sëñ bi ak lim jëfee bokkul muy ñaari raison yoo xam ne tax na ma wan leen ginnaaw ñetteel bi ma gis ni Touba dund gi muy dund ci ay jafe-jafe ci 2 millions doomu aadama di fa yeewoo
Touba amul feu rouge amul usine ndaw ñu amul ñu liggéey jigéen ñi kenn financé wu leen ba noppi ñaari bi ndox mi ñuy naan sax baaxul ba nga xam ne day joxe ay feebar tey bu tawee ñëpp am ay jafe-jafe ma gis ni état bi jëlul benn engagement ginnaaw kàddum yooyu mu yëkkati woon ni dana ko def mois de octobre ba fii may wax ak yow defuñu ko. ma gis premier ministre si boppam mi dëkk Ziguinchor mooy de 200 000 habitants ne fa mu yëkkati 54 milliards def ko si Ziguinchor ma xam ni kon kii Ziguinchor moo ko gën a ñor si Touba ndax mënu ma nangu tey Sénégal ni mu toll ginnaaw bu Dakar wee Touba topp si département bi muy département bi ëpp population ci Sénégal yow nga dëkk Ziguinchor nekk maire Ziguinchor jël 54 milliards yoo xamante ni diggante 2024 bii ak 2025 ci nga ko war a dugal di nga xam mooy Casamance bàyyi Touba bàyyi Fouta yaakaar loolu injustice mënu ko passé ci nit ku bëgg a defar da nga war a boole lépp. te gis na ne ñaari weer mois de novembre ak mois de décembre bi nga xamante ni bis 2024 si lay jeex ci la war a jël li nga xamante ni mooy 12 milliards francs CFA 22 milliards francs CFA ci ñaari weer yooyu. pour war ko dugal Casamance yeneen 22 milliards yi nekk 2025 kon weer wu nekk ci diggante novembre bi ak décembre bi ñoom dañuy débloqué fukki milliards ak benn dugal ko Casamance fan la xaj loolu tamit ñu ngi koy xaar pour ñu wax ñu fan lañ ko war a dugal parce que nag ni ñuy luubale xaalis moom jaaxal na ku ne fi mu toll nii dem na ba ci woote bi ñuy woote tey sax danañ si agsi loolu lépp ngir jéem a naxal xelu askan bokk na si kon loolu fekkente ni ab na ma gis ni aussi tamit Fuuta gi nga xamante ni ku ne xam ne jafe-jafe yu ñu dund ginnaaw bu leen massawoo bokk ak ñoom coono bi ma jàpp ni ku mën a jox Ziguinchor 54 milliards war ngaa mën a jox Fuuta 54 milliards dégg naa 8 milliards lañ débloqué 8 milliards yooyu ñu ngi xaar fan lañ koy dugal parce que wax nag yomb na waaye tamit pour mu àgg ci population bi ko soxla yaakaar naa ni war nañ koo xool saytu ko ba xam ñan ñoo ko war yore gis na nag ni lan moo tax ñoom jubuwuñu Fuuta pour xam na ni ñoom bu fekkente ne électoral la jàpp na ni mun ñu faa gagné ci élection yi ñëw xam na ne gañuwuñ foon élection yi passé kon ñoom bu sañoon ñoom ndox mii fa nekk ak jafe-jafe yi du jeex parce que bëgguñu élection am Fuuta loolu nag est-ce que élection dana am Fuuta waaw wala déet loolu yaakaar naa ni li ci kanam rawuli bët ndax bu Diomaye Faye ñibbisee déclaration bi muy def est-ce que day wax ni Fuuta mun ñu faa dem élection wala est-ce que day wax ne élection duñ ko war a dàq ndax nangam loolu am na ñu koy ruumandaat te jot nañ see waxtaanu secret ba am na si yenn opposition yoo xamante ni jot nañ ko bëggoon a porter loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg parce que nag élection yi fi mu toll ci sondage bi ñu mujj am ñoom 32% lan am mooy waa Pastef xam nañu loolu man xam naa ko ñu bari xam nañu favorable leen jamono yi toll nii ndax élection de réseaux sociaux te li nga xamante ni moo leen wataloon élection yi passé ñu si baree bari rëccu nan li nga xamante ni mooy wat gi ne wataloon parce que xam na ni ay cuune leen mun ñoo doxal réew mi yaakaar bi ñu amoon si ñoom ñëpp tamit xam na ni tas na parce que man toog naa moom toog na lam waxoon ni ba jotee si réew mi ñaari weer jafe-jafe dana ko saafara juróom-ñaari weer mënut a teg benn birik kon lam waxoon amul. léegi nag nit ku nekk ci sa ay wax rek nga ko mën a jàppe bu jëfee nga gis Ousmane Sonko man wàccoon na ma ak moom ci lu ma ko war a defal lépp defal naa ko bu nekk si opposition bi bokk na si ànd ak moom ba dugg kaso. ànd ak moom ba nangu samay kër fii Maris ñetti kër fii Macky Sall nangu na ko ànd ak moom ba tëj sama entreprise Macky Sall teg na ma loolu lépp Ousmane Sonko bi ma àndeek moom tamit lépp loo xamante ni ay jafe-jafe yu jëm sama kaw gis naa ni bokku ko ak man bi ma dugalee ci kaso bi sama jawar mer na ma juróomi weer bi ma génnee parce que Ousmane Sonko tegul tànkam ci kër gi te xam na ko te daane fi ñëw ndax suur bi mu jógee kër Adji Sarr sama kër gii la ñëw te loolu dana si ñëwaat ci kanam kon jàpp naa ni moom xam na ma man xam naa ko suur bi nga xamante ni sama yaay faatu na Macky Sall mi nga xam ne moo ma def loolu lépp dafa yónnee délégation ñu jàlle mu woo ma téléphone Ousmane Sonko jaarul ci loolu nit nag bu ngeen dee ànd
te nawlante wu leen kenn ko da ngay xam sa bopp te ñu li ñuy am Sëñ Tuubaa ñu ko may du jeex. loolu moo tax may wax Sénégal yi nga xam ñoo may seetaan te xam ne heure bu ma yëkk sama kàddu dëgg lay fas yéene wax ak ñoom gëm Sëriñ Tuubaa dama ko yemale ak dara bu ñu fa doon def 50 ans te lii nga xamante ni moom lañ war a def ci kilifa diine yi dàquñu Omar Diagne du ma mas a ànd ak ñoo war ma jàpp leen seen procès. ñu jëm nag ci loo xamante ni le 17 soreetul parce que sénégalais yi ñoom ñooy àtte sénégalais yi ñooy xool ba xam dund gii ñuy dund est-ce que dañoo bëgg mu continuer ci neex waaw wala déet est-ce que dañoo bëgg mu naqari continuer faw ci juróomi at yi waaw wala déet loolu suba ñoom ñoo jël seeni matuwaay wote li nga xamante ni mooy wat contre leen wote opposition parce que man ak moom daan nañu ànd mu naan di campagne yéen sénégalais maa ngi leen di wax ne na ngeen jël opposition bi ngeen jox leen majorité Assemblée nationale ndax mënoo jox nit ki président de la république ba pare jox ko majorité loolu baaxul ci démocratie moom moo daa wax loolu. waxi démbam nag boo ko nettalee tey bu naqaree ñan ñi mooy kon la ma waxoon moo amul te dama daa dégg président Ablaye Wade daan ma wax ni nit bala nga koo xam dëgg-dëgg day am alal wala mu am nguur mu ne ma nguur xajul ci baadoo la xajul ci bopp ku dof waaye Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii le 7 novembre 2022 à 21h30 mi ma saye woon viam tam nekk nii Ousmane Sonko mii wute nag Ousmane Sonko mi ma gis léegi bii le 7 novembre la woon këram ak sama doom bu jigéen bii nekk ci kaw 11 ans la am suur bii nii posan lan ko naroon a def maa dem di wax ko suur bi lañ ko waroon a posone man maa dem ci heure bi wax ko ni ko sa jàppukaayu oto dana def posen suur bii la woon suur bii nii si laa joseeg Bassirou Diomaye Faye ci escalier bi yéegul ci kaw étage bi may wàcc suur bii la woon à 21h30 waaye Ousmane Sonko mii nag ak Ousmane Sonko mii nga xam moom laa gis jam ñaajo barki démb xam na différence ba tax na sama doom bii semaine bii passe dana ma papa ki may gis ci télé bi xanaa du Ousmane Sonko man àndoon ma ne ko moom la kay mun ma Ousmane Sonko day dafa mel ni papa fayu la li nga ko lebal ma ne ko kenn ku nekk xëy na yàlla mooy def li sa xol moo tax ma ni li ma doon ŋàññe Macky Sall lépp mi ngi ci Ousmane Sonko wala lu ko raw Macky Sall fii nga xamante ni mooy maire fii nga xamante ni mooy maris gii Macky Sall moo fi nangu sama ñetti kër kayitu kër yaa ngi nii benn kayitu kër baa ngi nii Macky Sall moo ko nangu bàyyi la droit réel mi ngi nii notification maa ngi ko amoon le 10 avril 2017 Macky Sall nangu na terrain bi beneen terrain bi ma doon wax Macky Sall nangu woon ko mi ngi nii encore maris laa ko amee woon muy ñaari terrain ñetteelu terrain bi moo nekk nii lii Macky Sall moo ko nangu si man ginnaaw bi mu tëjee sama entreprise bi nga xam moo tudd Doli BTP bi ma demee ba nga xamante ni dem naa ba wax ensemble ñu war maa fay man lii moo nekk contentieux bi nga xamante ni impôt domaine moo wax ni Cheikh Abdou Bara Dolly terrain yi nangu maris dañ lay fay sensé la ko def li feneen contentieux bi njëkk dem mi ngi nii le 4 mars la woon 2020 numéro 842 contentieux bi ba muy dem ñetti kayit yi Abdoulaye Racine Sy dossier ci la bokkoon bi nekkoon directeur cabinet Karim Wade ak Cheikh Abdou Bara Dolly ak sama terrain bi nga xam ne sama turu soxna laa ko def muy Bintu Mbacke beneen terrain bi muy dem contentieux moo nekk nii Mamadou Ndiaye moo ma ko jaayoon mi ngi dem le 8 juin 2020 ñetti terrain yi Macky Sall moo ko nangu si man pour ñu yóbbu ma contentieux bi ñu ma yóbboo contentieux ñetti terrain yi ma waroon a fayee ñu ngi nii lii mooy plan bi notification yi moo nekk nii à l'époque ku ñuy wax Mame Boye Diao moom moo fi nekkoon bi ma demee war a def baay bi Mame Boye Diao daal ni Cheikh Abdou Bara Dolly da ngay xas Macky Sall
moo tax sa terrain yooyu kenn du la ko jox ñu far ñàkk terrain yooyu. terrain yi boo xoolee warul 90 millions la francs CFA ma muñ ko topp si daw topp si wax Abdou Mbow mii nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar woon wax Abdoulaye Daouda Diallo bu leen ko fay dara parce que ñoo yor nguur gi jeex na yàlla moo fi des. kon jàpp naa ni loolu bokk na si li nga xamante ni Macky Sall def na ma ko ci jëf yu ñaaw joo xamante ni Ousmane Sonko daanam wax ni ma bis bu ñu yàlla mayee ñu jël réew mi injustice bii la Macky Sall teg danañu ko teggi. Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee daf maa teg lu gën a pire li ma Macky Sall tegoon. Le 20 août 2020 dama amoon li nga xamante ni mooy autorisation exploration de carrière ci Thiès enregistré contrat bi mu nekk 1 million et quelque Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir wut liggéey pour dimbale askan wi dimbale waa Touba moo taxoon Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir que parce que jàpp na ni ànduma ak ñoom. Ousmane Sonko li ma tegaat ginnaaw bi nga xamante nii nangu woon sama ñett terrain yi dañ ni woon dañuy jël benn terrain bi ci valeur bi fayee la ko fi nga xamante ni mooy fi ñuy wax Mbour 4 ñu jox fa juróomi terrain kayit yaa ngi nii juróomi terrain yooyu Ousmane Sonko nangu na ko ci man. Ousmane Sonko hangar bii nga xam mooy hangar pèlerin bii nga xamante ni maa fi jënd terrain 70 millions francs CFA te ma jënd ko le 8 décembre 2021 am li nga xamante ni maanaam mooy droit réel bi moo nekk nii bail bi moo nekk nii droit réel moo nekk nii plan bi moo nekk nii ba am autorisation de construire am li nga xamante ni mooy 100 millions yoo xamante ni jël naa ko ci banque pour war tabax terrain bi Ousmane Sonko nangu na terrain boobu juróomi terrain yi nekk Mbour 4 ak benn terrain bi nekk hangar bi muy juróom benn terrain Ousmane Sonko nangu na ñu ñëw Géejawaay googu dama faa jëndoon juróomi terrain ci filao yi waa impôt domaine ñoo ma jaay ak ay député yoo xam ne da leen a mayoon terrain ñu jaay ma juróomi terrain ci filao yi Géejawaay Ousmane Sonko nangu na terrain yooyu ñu dem Ewesen bii nga xamante nii tey fi la Lions yi amoon am koo xam dañ ko faa mayoon terrain ci famille mu jaay ma terrain 40 millions Ewesen Ousmane Sonko nangu na terrain boobu kon Macky Sall bi ma nangul ñetti terrain Ousmane Sonko nangul na ma fukki terrain ak ñaar muy waloru ñetti téeméeri millions loolu nag teewul may dund tudd Cheikh Abdou sant Mbàkke sëñ Touba di suñu maam waaye bu fekkoon da ko yemale si man dong sax amul problème mais ku ne xam na ni dëkk bi képp koo xam yaa ngi yëngutu si mbirum business wala liggéey tey sa lépp taxaw na loolu nag Ousmane Sonko moo ko def kon bu fekkente ni tey jii loolu am na ma gis Ousmane Sonko moomu nga xamante nii dañoo àndoon di xeex si dëgg ba dugg si kaso tey mu ànd ak waa kër Macky Sall yi nangu woon samay kër jamono yooyu sàcc xaalisu réew mi mu bokkoon si ñi rey nit ñi ñu ànd ak tey ñëw ànd ak Ousmane Sonko dama naan kon Ousmane Sonko daf ma jënd ay nit yoo xamante ni ay traître lan woon yàq alu réew mi ba pare bokkoon ak Macky Sall rey nit ñi Ousmane Sonko moomu fat na ki nga xamante ni benn directeur ci directeur yi jaay fukki terrain muy téeméeri million la jaay kiir yaa ngi nii benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett lii benn kilifa moo ko jaay muy téeméeri million lépp benn date la numéro 54 22 54 20 54 21 ah 54 encore 20 ñaar terrain 54 53 loolu lépp ki ko jaayoon tey fekk na Macky fekk na ki nga xamante ni maanaam mooy Ousmane Sonko ñu fat ko kon yow nan ngay tuumaal nit ñi ay sàcc ba pare di fat ay sàcc
Sénégal yi war nañoo bàyyi xel loolu. te ki def lii bi ñu demee ba élection présidentielle yi borom terrain yi ñëw saisir ma mu nekkoon candidat élection présidentielle ma xam ne bu ma ko jéebaanee dañuy yàq candidature am da koo lijjanti fay téeméeri millions yi loolu maa ngi interpellé ma dikk ñaa sec boobu am naa copie bi remboursé na téeméeri millions yi mais kooku dafa sàcc parce que fi nga xamante ni moom la joxe woon mooy seen foot 1 amatul Guédiawaye léegi ñu ngi tuddee PDC. léegi nag lii ma leen wax yépp lii mooy firnde yi bu fekkente ni tey li nga xamante ni mooy terrain bi nekkoon hangar aéroport bi lii mooy plan bi moo nekk nii am na autorisation construire am yépp jël 100 millions bëggoon faa def Ousmane Sonko ni kenn du tabax terrain bi ndax Cheikh Abdou Mbacké moo ko leneen yi des mi ngi nii autorisation construire baa ngi nii yépp mi ngi nii te xam nga ni lii du ma ko defar état moo koy defar yi nga xamante ni moo jëm ci li ma doon wax léegi nii ku ne xam na ni boo xoolee lii benn baay la ci baay yi lii ñaari baay la lii ñett ngi nii ñeent ngi nii juróomi ngi nii juróom benn ngi nii juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent